asalaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa ñëpp ci seen tur ak seen sant man la ñuy wooye doyen Alla Kane le doyen des doyens de Magui Pastef maa ngi commencé di jaajëfal baax a baax kuréel boobu ñu tudde tey fii cadre d'unité d'action pour la libération des détenus politiques bi nga xam ne jaajëfe ma nga commencé ci ñi nga xam ne ñoo ko samp ñoo boole seen doole te boole doole muy indi njariñ ma ne bi ma dégloo ndaw si li mu wax léegi sama yaram dafa dow damay seede nag parce que mag laa fekkee naa élection Sénégal indépendant ba léegi toutes les élections boobu les premières élections législatives et présidentielles datent du 1er décembre 1963 fekkee naa ko bokkoon naa ci les dernières élections c'est le 31 juillet 2022 élections législatives fi jaar yëpp lu xew fekkee naa ko mën naa ko nettali mais du c'est pas le problème ici li ñu tax a toog fii tey dañu nekk ci dëkk bu ñuy wax Sénégal tey ci suñu kaso yi ñu tëj ci ay doomu Sénégal yegg junni ak juróomi téeméer jëm ñaari junni loo xam ne dafa tegu ci ndondu xale ay gune foofu la affaire bi métier ay gune ay ndaw waaw loolu la yaakaar ne war nañu ci jóg war nañ ci wax moo tax ñii nga xam ne dañu samp kuréel boobu bëgg a dox pour ñuy génn ñoo ci kaso bi nañ leen jaajëfal ñoom ñëpp ñaanal leen yàlla li ñu bëgg yàlla jàpp leen ci ba mu antu ba ñu am ci ndam junni boobu ak juróom fukk jëm ñaari junni mais kenn mënu ko xalaat mën naa témoigner comme ni nga ko waxee mësu fee am mësulu am c'est la première fois ci kaso yi Sénégal pour ay prisonniers politiques parce que il faut les appeler par leur nom c'est des détenus politiques ñu dem ba 1500 jëm 2000 ñu nekk donc des jeunes boo defee statistiques yi plus de 50% des étudiants ont des diplômes de l'enseignement supérieur c'est la catastrophe plus de 50% ils ont des diplômes d'enseignement supérieur am xam-xam jàng am njaboot am ay soxna am ay doom di am liggéey di paj aajo yore seeni waajur ñu ne jàpp leen c'est ça toute activité dugal leen ci kaso bi ñu doon ay ndaw mais war nañu seetal suñu bopp Sénégal mi ngi suux parce que réew ay ndaw ñoo ko yoree ñun ay mag lañu réy nañ ba pare mais bu ñu fekkee dañuy jàpp ndaw yi ñenn ñi dem di dee ci géej gi ah war nañu seetal suñu bopp war nañu jóg ma ne li gën a garaaw nag métital yi ñu di métital ci biir kaso bi wax na ko fii léegi bu fekkee ne yow prisonnier politique nga amoo benn arme boo xeexee mënoo def conférence de presse mënoo woo wàllu mënuloo li nga am sa arme bi nga am mooy grève de la faim loolu da ngay jaay sa yaram ak loolu rek nga dese mais li ñu gis ci camp pénal ay jigéen juróom-ñaari suñu ay doomu jigéen def grève de la faim ñu leen di bundu xatal di leen booleeg ay police fa nekk ñu di leen saaga di leen def lu yow loolu war nañ ci wax du lu normal Falla Fleur dañ ko war a yëkk baax dañ ko war a siiwal ñu bàyyi ndaw soosu parce que dañ ko sonal ci dara prisonnier politique amul arme de lutte lu dul grève de la faim kon nag man pour moi fi may jeexale rek mooy ma woo waa Sénégal tekki tekkaare bi nag ëpp na seetaan bi ëpp na noppi gi ëpp na
suñu doom ñu ngi sonn nañu ñun magi Pastef maa ngi rappelé ne ba Ousmane Sonko doon def nemmeeku tur Mbour ba ñu fa demee ci première arrestation yi dañu demandé woon ñun ñu ne gone ci biti mag ci biir jox nañu suñu bopp. On a fait appel au ministre de la Justice à l'époque, c'était Sidiki Kaba. Ñu ne ko jël ñu def ci kaso bi génn gune yi. Ils n'ont pas le droit là-bas. Kon nag yow béykatu Sénégal yow ouvrier Sénégal yow góoru Sénégal yow jigéenu Sénégal yow marchand ambulant Sénégal yow chauffeur Sénégal yow fonctionnaire Sénégal yow magu Sénégal yow ndaw Sénégal ñu ngi lay woo nga jóg taxaw jàppale ce comité d'unité d'action pour ñu libérer suñu doom yi seetaan bi ëpp na comme ni mu ko waxee xëy na yëg seegul ci yow mais boo toogee di seetaan day law ba ñëw sa biir kër kon nag ñun ñëpp war a jóg moo tax ma ne damay woote artiste bi mën a woyal pour ñu génn wuute mën a def dàll plusieurs pays nañ ko def il faut ñu suñu culture pour la libération des détenus politiques loolu la amoon li ma ci wax di seede di woo peuple sénégalais bi askanu Sénégal ñu jóg jàppale ñi nga xam ne déjà taxaw nañu ay kuréel pour ñu jëf pour génne suñu doom yi ci kaso bi jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki Sénégal sénégalais yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew maa ngi ñëw fii tey ci sama tur ak turu leader yi ma ànd bokkal yépp coalition opposition surtout ñi nekk ay alliés wu Ousmane Sonko ngir indi leen suñu soutien ak suñu solidarité yéen ñii nga xam ne yéenay famille victime yi yéenay magi Pastef may am mbégte lool gis fi doyen Alla Kane jigéeni Pastef waa chemin de la libération collectif des familles des victimes ak ñëpp ñu ànd ak ñoom ci xeex bi ma bëgg leen wax ni du rek yéenay famille des victimes wala famille des détenus politiques ñun ñëpp ay famille de détenus politiques lañu ndax ñun ñëpp ñoo ànd ak yéen ci lii ngeen di naqarlu ak di ko xeex tey képp ku nekk ci réew mi am nga lu la metti sa xol tàng na ndax injustice bi fi nekk ndax jaay doole bi fi nekk ndax brimade yi fi nekk ndax toroxal doomu aadama bi fi nekk ma leen di bëgg a wax ni xeex boobu ngeen di xeex wéetu leen ci wala boog waru leen cee wéet ndax képp ku nekk ci ñun nekk ci biti am péexte muy liberté daanaka détenu nga en puissance prisonnier nga en puissance parce que réew bu demee ba yoon doxatu fa képp ku nekk ci réew ma am xalaat boo xam ni waroo na ak ñi yor doole daanaka à tout moment mën nga exprimer wu ñu jaay la doole yóbbu la fa ñu yóbbu ña fa nekk képp ku am njaboot toog ci sa kër waaye ñoom ñu génn jàpp ni ci réewu démocratie la ñu nekk ak état de droit ba tax ñu am sañ-sañu yëkkati seen kàddu contester critiquer ni leen ko yoon ak constitution mayee jàppal ni potentiel famille de détenus nga parce que mën nañ leen jàpp yóbbu leen ci kaso bi réew nag bu demee ba yegg foofu ba nga xam ni képp kuy wax yaa ngi xalaat parce que xam nga ni li doon am fii ci justice naam amul woon perfection naam démocratie bi parfait wul woon naam état de droit parfait wul woon waaye am na loo xam ni Sénégal daana ko jombale boppam ci régime yi fi jiitu lu ne nag xew na fi waaye lu jege 2000 détenus ñu jàppandoo leen def ci kaso yi guléet ci réew mi du ma ne amul ci Afrique de waaye fépp fu mu am ci Afrique da ngay dégg ñu naan la guerre civile la fa am wala dictateur bu mag a fa am wala bu demee noonu bu ñu demee ba am fa nag fii ci réew mi dañuy jàpp ni fa ñooñu yegg ci dictature wala tyrannie wala def ñaawteef cim réew Sénégal gi yegg na fa. loolu nag bu demee ba am ba état bi di am ay sentiments humains bu ñu bañee nit ñoom ñi nga xam ne ñooy politique parti au pouvoir ak coalition au pouvoir
seeni sentiment personnel en tant que doomu aadama ñu dem ba transmettre ko état bi muy am cynisme am colère di bañ nit ñi di bundu xataal di def nit ay mettital da ngay xam ni état de droit tukkee na fa leneen a fa nekk ndax état de droit kii di président de la république ak citoyens yi ak foo mën a féete ci état bi da nga war a tënku ci droit état de droit kenn génnu ci soumission des acteurs à la loi du président aux citoyens ñëpp ci yem y compris ou en commençant par le président de la république se conformer et conformer tous ces actes à la loi dafa bokk ci mandargay état de droit état bu sérieux warul teg lenn loo xam ne ni dafay wàcc constitution ak loi ak règlement ak itam lu yoon doxal wala ñu jël ko muy décision de justice nga doxal loolu mooy ay mandargay état de droit xam ngeen ni boo seetee Sénégal loolu tumuranke na fi définitivement ba tax na lii ngeen di dund ñu leen di wax ni maa ngi ñaan ànd ak yéen ñuy woo tout le peuple sénégalais ñu jóg naqarlu ko ànd ak yéen ci lutte bi pour ñu libérer détenus politiques yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso yi ñii nga xam ne ñu ngi leen di teg lu metti ba tax ñuy jóg di def ay grève de la faim pour contester loolu xeex ko parce que amatuñu beneen pexe ñu xam ni yegg nañ foo xam ni nañu leen libérer ñu ñibbi seen i kër parce que jël ay nit di tas kër yi xale yi amatuñu seen ay baay ñu ngi ci kaso yi te ay xale yu ndaw lañu ñi jàpp nañu seen yaay jigéen ñi ak mag ñi baay ñàkk nañu seen i doom juste parce que ñu jóg exprimer seen opinion politique ngir luy defar seen réew loolu am réew mu am ku ci jógul wax ci lu yàqu ci réew moomu bokk nga ci ñi ko yàq dañu naan àdduna bi yàquwul rek parce que dafa am ñuy def ñaaw téef dafa yàqu parce que dafa am ñuy def ñaaw téef ñeneen toog di leen seetaan ñuy def yooyu ñaaw téef bu ñu bëggee nag réew mi dellu si au minimum ci li mu nekkoon wala mu gën ko ñun gëm nañu ni war naa gën fii war naa gën a baax war nañu am ay loi yu baax war nañu am citoyens yi libre war nañu am démocratie bu gën a ñoŋ dama bëgg ñëpp jóg ñu ànd naqarlu lii ñu won ñii nekk tey au pouvoir que ce pays ne leur appartient pas dañu fi ñëw ci benn intervalle bu gàtt fii ak juróomi weer bu ci yàlla àndee danañu bàyyi Sénégal dem seen yoon te lii ñuy teg sénégalais yi te du dëgg teguñu ko ci lu dul jaay doole ñu ngi créer situation d'insécurité judiciaire boo xam ni ëllëg mën naa tegu seen kaw ndax méttit yi ñuy teg doomu aadama yi ñoom nit lañu fii la ñuy dund ci biir réew mi te ils ne sont pas éternels dinañu jóge au pouvoir te bu ñu jógee ñaan nañu ñi fiy ñëw gën leen wala am yërmande ci réew mi ba duñ leen teg lii ñuy teg doomu aadama yi donc nañu delloo ci seen xel il n'est pas trop tard lii ñuy teg xale yi metti na askan wi yëpp metti na àdduna ak képp koo xam ni kii démocrate nga ak ku bëgg état de droit may ñaan président de la république Macky Sall lu ne xëy na def nañ ko fi ci ñaawteef sénégalais yi dinañu apprécier maa ngi naan dans l'avenir du pays dinañu toog génération yi ñëw di jàngat Sénégal li fi xewoon ku ci ne dinañu tudd sa tur wax la nga fi def lu baax ak lu bon loolu histoire dina ko juger waaye tey jii nga xam ne yegg si na fi ñii di dund ci kaso yi mettit yi ñuy dund te di ay doomu aadama te convention internationale yi Sénégal signé yëpp jox leen ay droits yoo xam ne dañ ko war a mandargal jëfe ko moom en tant que président mooy garant wu loolu bu ko deful mu ngi bàyyi ñuy violer suñu constitution ak violer les droits et les libertés individuelles te bu boobaa moom aussi mooy responsable loolu parce que moom la ñu fal mu waat ni dinaa jàppale sénégalais yi dinaa sécuriser sénégalais yi dinaa dimbali sénégalais yi donc bu bàyyee sénégalais yi di dund lii mu koy seetaan c'est lui le seul et unique responsable donc mooy daaneel rek di leen wax ni xeex bi du ngeen ci wéet du seen xeex yéen rek xeexu bépp sénégalais la fii ci biir réew mi ak bitim réew te lépp luñ ci mën suñu kéemtalaay kattan dinañ ko def pour jàppale leen pour que ñii nga xam ne ñu ngi ci kaso yi te defuñu fa dara lu dul wax seen opinion ngir nu ñu gisee ni noonu la seen réew war a doxee te mu gën ñu jàpp leen dugal ci kaso yi ñu génnee leen foofu fu nekk ñu continuer seen liggéey surtout continuer seen engagement politique parce que amul koo xam ni kii kaso dina la humilier wala mu tiital la ba nga dellu ginnaaw ci say conviction danañu jàpp àdduna bi yëpp tëj leen waaye du tee sénégalais yi continuer di xeex pour la république pour l'état de droit et la démocratie bi nga xam ni fii la jiitu Macky Sall fii la ko fekk te fii la koy bàyyi sénégalais yi danañ continuer dem loolu ma leen di sant di leen gërëm di leen wax encore une fois ñu ngi leen di encourager di leen soutenir di leen ñaanal di ànd ak yéen ci xeex bi pour ñu libérer détenus yi pour ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër jërë ngeen